assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain ginnaaw bu sante yàlla subhanahu wa taala di ñaan yàlla mu dolli xéewal ak mucc yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu jàppandal ba lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax mu nekk loo xam ne luy jariñ la waaye mu nekk loo xam ne lu ñuy jariñoo la bunt bi nga xam ne nag moom moo tax ñu daje fi ngir waxtaane ko dafa nekk bunt bu am solo ci biir diini ci dafa nekk bunt boo xam ne bu am solo la ci diine jullit mënu ko ñàkk yàlla saa buy tudd ñi gëm yàlla buy tudd ñi gëm yàlla daf ciy boole ñiy joxe kon du caagante ne ñi gëm yàlla mooy loo xam ne yow danga koy def ci sa bopp rek ngay julli di woor yooyu ci gëm yàlla la bokk waaye di génnee li nekk sa poos di ko jox keneen yàlla buy tudd ñi gëm yàlla da ko ci boole suñu boroom neen alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun suratul baqara ci tàmbalemaan suratul baqara saar la boo xam ne yàlla li fi tudd ci joxe bari na lool suñu boroom ba muy melal ñi ragal yàlla ne mooy ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa gëm loo xam ne ñëwagut ñu ngi leen koy wax te ñëwagut ñu gëm ko mooy gëm yawmal qiyaama dafay am gëm aljanna gëm safara yooyu kenn gisu ko kenn tegu ci bëtam waaye teewul ñi ngi ko gëm waaye nee na ñi ragal yàlla bokk na ci seen melokaan dañuy taxawal julli waaye bokk na ci ba tey wa mimma razaqnaahum yunfiquun liñ leen wërsëgal dañ ci comp di ci dépenser di ko joxe ci yoonu yàlla kon bu doon lim ñaata aaya ñoo wax ci joxe loolu rek daanaka mën nañ cee yenn wala mën nañ cee nekk ba timis jot ci aaya yooyu du jeex loolu day wane ne suñu boroom importance bi mu jox wàllu joxe nag ci yoonu yàlla am na ñaari xaaj am na joxe goo xam ne farata la mënta ñàkk am na joxe boo xam ne farata la joxe yi nga xam ne farata la ay xaaj la bi ci njëkk mooy azaka joxe azaka moom du caagante ne kum neex joxe kum neex bañ a joxe azaka waaye farata la képp koo xam ne sarti azaka daje na ci yow nga joxe azaka génne azaka joxe moo xam azaka la ci wàllu xaalis sa xaalis am na fu mu toll foo xam ne ci li nga am ci koppar mën naa génne azaka yow at mu jot dangaa war a génne azaka ñu ngi koy xayma ci misaal bu fekkee 300,000 francs denc nga ko at bu mat sëkk denc nga lu mat 300,000 francs danga ci war a génne azaka te li ngay génne azaka bariwul ndax li ngay génne azaka mooy bu fekkee mat na loolu bu at mi jeexee danga koy diviser par 40 da ngay xaaj alal ji ba mat 40 xaaj nga génnee benn bi ci misaal bu doon 1 million nga denc benn million nga denc at mi ba at mi ñëwaat 1 million yooyu yaa ngi ciy génnee 25,000 donc 25,000 francs moo ciy war ci azaka
kon nekk azaka lu jàppani la lu yomb la nekkul lu metti 1 million ñu ne la weer wi ñu ne la bu at mi jeexee 25 000 francs nga ciy génne azaka mooy li nga xam ne maanaam farata la mënta ñàkk wala boog azakay jur am na azakay jur maanaam nga am ay xar wala nga am ay nag bu fekkente ne xar la boo ci amee 40 ñeent fukki xar soo ko amee da nga war a génne benn xar la laaj nga génne ko bu at mi jeexee benn xar bu dee ñeent fukki xar nga am bu dee li nga am matul ñeent fukki xar doo génne azaka warul bu dee ay nag la bu matee 30 nag boo matee 30 fanweer ci at mi benn nag lan la wax nga génne ko bu matul fanweeri nag doo génne kon nekk azaka kon lu jàppani la lu yomb lu mën a nekk ca day sellal alal suñ boroom dafa wax ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jëlal ci seen alal yow yonente bi ñi nga xam ne am nañ jëlal ci seen alal azaka boo xam ne daf leen ni sellal daf leen ni laabal day laabal alal ji tax yàlla def ci barke wàccee barke ci alal ji nga xam ne moom nga am yokk ko defal la ci xéewal waaye tamit day far say bàkkaar day yokk say daraja naka noonu génne azaka ci mbay boo amee ay tool ngay bay loo xam ne lu ñu war a génne azaka la ngay bay dugub wala ngay bay mboq wala ñebbe wala yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy dundee boo demee ba góob ba dajale li nga xam ne moom nga góob danga cee war a génne azaka te li la ci laaj pour nga génnee ko tey lu néew la kon yooyu képp koo xam ne yor na ci war naa bàyyi xel bu demee ba war a génne azaka mu dem ci borom xam-xam laaj ko ne ko lii laa am ñaata laa war a génne ko defee mu ne la génneel nangam nga génne loolu farata la comme ni ngay jullee noonu la azaka waree suñ borom subhanahu wa taala tëkku na ñi nga xam ne duñ ko génne te ñi nga xam ne dañuy denc alal jël seen alal rek di ko denc te duñ ko dépensé ci yoonu yàlla suñ borom nee na mbugal mu tar ngi leen xaar ëllëg yawmal qiyaama nee na seen alal yooyu dañ leen koy ñaas ci seen xar kanam dañ koy def weñ gu tàng jër di ko ñaas seen xar kanam yi ëllëg yawmal qiyaama yawma yuhmaa alayha fi naari jahannam fa tukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa zuhuuruhum ñu leen koy ñaas ci seeni digg ginnaaw ci seen xar kanam ci alal jooju nga xam ne joxewuñ ko woon azaka tey day waral yàlla sànk alal ji parce que alal jooju du barkeel yàlla du ci def barke man ngaa jekki-jekki am lu ñëw yàq ko wala boog yàlla nattu la ay soxla yoo xam ne yu metti la yoo xam ne ci alal ji yépp foofu nga koy def teg la ay feebar yu metti wala ay nattu ci sa njaboot lu metti nga xam ne alal ji yépp foofu nga koy def doo ko tal dara kon joxe azaka moom ci xeeti joxe la waaye joxe goo xam ne farata la mën da ñàkk nit ki yor njaboot tamit di dépenser ci njabootam muy soxnaam ak ay doomam loolu tam farata la joxe la ci yoonu yàlla waaye farata boobu mën nga ci am yéene boo ci amee yéene yàlla mën na la cee bindal tuyaab boo ci amee yéene yàlla mën na la cee bindal tuyaab ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne même dank bi nga xam ne moom ngay génn moom ngay yëkkati di ko sexal sa soxna nee na loolu sarax la dañ ciy am tuyaaba suñu borom la ci bindal tuyaaba waaye day fekk nag nga yéene ko kon dépense bi nga xam ne saa boo xëyee da nga koy génnee mu nekk loo xam ne bu la ci bindalee tuyaaba da nga koy génnee bu la ci bindul tuyaaba da nga koy génnee kon da nga fexe yéene ci da nga fexe yooyu ngay joxe na nga ci yéene ne lii kat dama koy def ndax yàlla moo ko digal dama koy def ngir wut ci tuyaaba suñu borom bindal la ci tuyaaba
suñ boroom bindal la ci tuyaaba. kon nit ki dépensé bu muy dépensé ci njabootam ci ay soxnaam ak ay doom farata la bu mënta ñàkk, waaye bu ci yéenee am tuyaaba suñ boroom subhanahu wa taala daf ko ci bindal tuyaaba. saraxe nag bu dul yooyu yeneen saraxe yi nga xam ne coobareew la it ay ngëneel yu baree bari ñëw ni ci yoo xam ne lislaam day soññ nit ñi jullit ñi ne dee leen joxe ci seen alal, dee leen ci joxe. yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun laa bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. suñ borom nee ne yéen ñi gëm, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen déclaré ne am ngeen gëm yàlla, kon dee leen dépensé ci li ma leen wërsëgal. lu jiitu bis boo xam ne mi ngi ñëw, bis boobu jaay amut, dara amut, ay xaritoo amut. bis boobu te mooy yowmal qiyaama. balaa bis boobu di ñëw dee leen joxe ci li nga xam ne moom laa leen wërsëgal. waaye joxe boobu nag balaa muy nekk joxe gu yàlla di nangu dafa am ci war a daje. bi ci njëkk mooy li ngay joxe da nekk loo xam ne yaa ko moom, nekk lu lew, mu nekk lu lew loo xam ne yaa ko moom, yaa ko fàgg ci alal bu lew. waaye doo dajale alal joo xam ne lewut, ndax fi nga ko jëlee du foo xam ne fu ñu war a jëlee alal la, ni nga ko amee du amin wu baax, alalu jàmbur la, wala alalu mbooloo moom la nit ki luubal, wala ci riba la ko amee, wala ci carte la ko amee, mu ne da ciy saraxe ndax alal ji mën a lew. déedéet, sarax boobu kenn du ko nangu, suñu borom du nangu sarax boobu. inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa teey, du nangu lu dul lu teey, du nangu lu dul lu baax, lu sell rek lay nangu. loo xam ne sellut, baaxul, boo ci doon tabax yi jàkkaar di tabax ay école ak di faj ñu feebar ñeeg yépp du tax ñu bindal la ci tiyaaba. suñu borom du la ci bindal tiyaaba. dañuy gis koo xam ne day wax ne moom day fexe am alal lu mu ko neexee rek, su paree la ciy tabax ay jàkkaar, loola baax na, léegi alal ji day daal di baax, day daal di lew. déedéet, loolu du mën a lewal alal ji, du mën a lewal alal ji ak loo ci mën a def. kon alal ji ngir sarax bi suñ boroom mën koo nangu, mën koo jël, day fekk alal ji nekk alal bi lew yoo xam ne yaa ko liggéey, ni nga ko amee amin wu lew la. ñaareel bi, kii saraxe dafa war a sellal sarax, ko war a sellal, maanaam yàlla dong moo tax muy saraxe, nekkul ne nit ñee tax muy saraxe. bu càggante dafa gis diw sàngam di saraxe mu ne xaaral ma saraxe, wala boog damay saraxe ngir ñu tudd sama tur ne diw moo fi joxe nangam, moo fi indi nangam, bu ko defee mu am tur daal di siiw. loolu sarax boobu yàlla du ko nangu, sarax boobu yàlla du ko nangu. suñ boroom subhanahu wa taala mi wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaas. yéen ñi gëm yàlla bu leen di yàq seeni sarax. lan moo koy yàq? mu ne ñaar yi moo koy yàq. mën ngaa sarax ba noppi yàq sa sarax, muy lan? muy al man, muy di chantage nit ñi, di ñax, mooy di wax ne bu dul woon man doo leen am nangam, bu dul woon man doo leen am nangam. moom sarax ay nit ba noppi di leen ko xoolee, di leen ko tuddal saa su nekk, saa boo leen rombee rek ngeen yéen maa leen defaloon nangam, yéen da ngeen a ñàkk ngor, waaye man bu dul woon man doo leen am nangam. loolu nga ciy boole, wax yooyu nga ciy boole waate, day yàq sa sarax. suñu boroom soxlaatu ko léegi, ndax yaa ngi ciy commencé di ci gis sa bopp, te jëf saa boo ci commencé di ci gis sa bopp suñu boroom dootul nangoo te jëf jooju. wala di lor ki nga xam ne moom ngay sarax ko ba noppi waaye boole ci ay lor ak ay wax yoo xam ne wax ju ñagas la, wala boog lu mën ci doon boo xam ne yaa ngi koy lor moom mi nga jox alal di lor nga ko. su boobaa suñu boroom nee na
sarax boobu boroom ñu ngi koy yàq te suñu boroom nee na bu leen ko yàq. bokk nit ñi yàq seen sarax mooy ñi nga xam ne dañuy saraxe seen alal ngir ngistal doomu aadama yi, ngir nit ñi gis leen, kalladi yunfiqu maalahu ri'aa an-naas. ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir nit ñi gis leen, ngir nii laa toll, wane ne nii laa toll, nii laa mel. nga xam ne bu doon yow kese la, nit ki ñëw ki nga xam ne dafa ñàkk doo ko jox, waaye comme mbooloo maa ngi fi, comme boo joxee dañ koy yëgle diw moo fi joxe nàngam, nga daal di joxe préfet ñu daal di tudd sa tur, nga xam ne loolu moo la ci ñor, loolu moo la ci itteel. sarax boobu yàlla du ci fay, yàlla du fay ci sarax boobu borom ci am tuyaaba. kon faaw day sell, yàlla rek moo tax wa mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardaatillah mooy tax sàkku ngërëmal yàlla. donc moo tax ñi nga xam ne xamoon nañ loolu dañ daan nëpp seeni sarax. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne in tubdu sadaqaati fa ni'imaahi wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum. boo leen feeñalee seen sarax nee na loolu ba tey baax na, du caagante ne kon di sarax ci kanamu nit ñi baaxul, déedéet. ndax yenn saa yi mu feeñal sarax dina am ay njariñ. yenn saa yi nga saraxe ci kanamu mbooloo mi am na njariñ yu ci nekk, ndax am na nit ñoo xam ne fekk gisuñ nit def ñoom duñ def. yu jekki-jekki ne am na ku aajowoo lool koo xam ne wares na koo dimbali, nit jug daal di joxe nangam, ngay gis ñeneen ñëpp commencé jug di joxe ndax roy ko ci loolu nga xam ne moom la def. kon bu fekkente ne feeñal gi nga ko feeñal loolu nga ci jublu ngir nit ñi roy ci yow, loolu lu baax la. waaye suñ borom nee na nag nga nëbb ko nag dem jox ko ña nga xam ne ñoo ko yelloo, nee na loolu moo gën foofu. wa in tuxfuuha boo leen ko nëbbee, wa tu'tuuha al-fuqaraa ngeen jox ko ñi ñàkk te kenn du ko yëg, nee na fa huwa xayrun lakum, loolu moo gën ci yéen. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bokk na ci juróom-ñaar ñi nga xam ne yàlla da leen di keral ëllëg yawmal qiyaama. ku ne xam na ne naaju tàng jër moo fay am, jant bi day wàcc, suñu borom da koy wàccee ba mu jege nit ñi ñàkk tey xépp sonn lool, kenn ku nekk fi sa bàkkaar toll fa la sa ñàkk di toll, fi say jëf di toll. mu am ñoo xam ne yàlla da leen di defal ker, nga xam ne ñoom duñ bokk ci ñàkk bi, duñ bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñàkk, duñ bokk ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci naaj wi. ñooñu kenn ku nekk war naa fexe ba jéem a bokk ci ñooñu. te li la ci boole ay jëf dong la, ay jëf. yonente bi sallallahu alayhi wasallam tudd na juróom-ñaar mbir yoo xam ne bu ci nit nekkee mën naa bokk ci ñooñu. bokk na ci juróom-ñaar yooyu wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taalama shimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu. bokk na ci juróom-ñaar yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na waajoo xam ne dafa saraxe ab sarax boo xam ne ak sarax bu mën ci doon bi sadaqatin rek la wax, même bu dee doomu tàndarma doomu sax. ndax bu ñu waxee sarax am na ñu bari dañuy jàpp ne ñoom bokkuñ ci, naan man amaguma, man sax ci ñi ñu war a sarax laa bokk. déedéet, kenn ku nekk ci yéen war naa bokk ci ñi saraxe. nee na waajoo xam ne dafa saraxe saraxa boo xam ne da koo nëbb kenn gisu ko. nee na nëbb na ko ba nga xam ne sax càmmoñam bi du xamut li ndeyjoor bi saraxe. loolu waxin la ci ne da koo nëbb lool ba loxo càmmoñ bi sax yëgut loxo ndeyjoor bi lim saraxe. nee na kooku bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama yàlla da leen di bokk, yàlla daf leen di keral ci keram gi nga xam ne moom rek moo ko am. wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa axfaaha xatta laa taalama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. kon loolu nit ki war na koy bàyyi xel di def yoo xam ne sa diggante yàlla dong la, kenn du ko xam. am na ci ay nit ñu baax ñoo xam ne daanañ def yu mel noonu. benn sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk doomu Xuseyn ibnu Ali, koy wax Ali ibnu Xuseyn. Ali ibnu Xuseyn ku siiwee woon joxe la, waaye bi mu faatoo la ko nit ñi doog a xam. bi mu génnee àdduna la nit ñi doog a xam ne moom nekkete daf daan joxe lu bari, ndax da daan bàyyi ba guddi
mu kaalawu dëbb kanam gi di jël ay dund ay ceeb ay lu nit ñi soxla mu koy wàccee ci buntu kër nit ñi dem ba benn buntu kër bu wàccee fa ceeb wàccee fa rek dem yoon kenn du xam kan bu demee ba buntu kër bi mu wàccee fa lool nga xam ne nit ki day génn rek gis dund gi mu daat koy jël daal di ñaanal ki ko def xamul kan ndax yàlla lay jëflanteel moom yàlla ngay jëflanteel booy def lu baax yow jëflanteeloo ak nit ñi mënuñ laa fay dara mënuñ laa yokk dara nit ñi sax lu ci ëpp dañuy wàññi say tuyaab ndax mën na laa wax joo xam ne yow dañ ci yëg sa bopp néew yaa fi nangam yaa mën a joxe boo defee mën ngaa gis sa bopp gis sa bopp boobu ngay gis sa bopp mën naa jural du am tuyaab moo tax loo mën a fexe ba nit ñi duñ gis say jëf moo gën comme nit ki ni muy nëbbee alalam ñu bari seeni jëf yu baax dañ koy feeñal waaye seeni mbiri àdduna dañ koy nëbb koo fi laajoon ñaata ngay fayee ko par weer du la ko wax day nekk naa la maa ngi sant wala mu ne yàlla baax bu doon compter xaalis nit ñëw mu daal di nëbb def nii maanaam du bëgg nit ñi xam lim am waaye bu dee ay jëf yu baax nag yi nga xam ne moo war a dem àllaaxira moo la war a fekk àllaaxira da ngay bëgg nit ñi gis ko nit ñi teg ci seen bët da ngay bëgg sax am na ñoo xam ne sax dañuy mer bu tuddul seen tur ci yenn jotaay wala bu ñu waxul ne diw ma fi joxe nangam dañuy mer te fekk yow nit ñi joxoo leen suñ boroom ngay jëflanteel suñ boroom nee na man dallati yuqridu Allah qardan xasana kuy lebal yàlla lebal bor bu rafet kon yàlla ngay lebal booy joxe yàlla nga lebal yow da ngay def ci sa bopp ne yow yàlla nga lebal wa aqridu Allah qardan xasana lebal leen yàlla bor bu rafet nee na ku ko lebal moom yàlla bu la koy fay da koy doublé lu bari la lay fay du la fay li nga ko lebaloon déedéet lay yokkal lu baree bari fa yudaa'ifahu lahu da ko koy fulal bu ñëwee yowmal qiyaama ñu ne ko lii mooy say jëf mën naa jaaxle ne lii jëf ji fan laa ko jëfe ñu ne ko mooy sarax ba nga saraxe woon doomu tàndarma ba nga saraxe woon te yàlla dong tax moom laa la fulal nii tey moo toll nii bari lool nekk ay tuyaaba yu bari yoo xam ne yow foogee ko su ko defee da ngay rëccu sax daal ne su ma yëgoon gën a joxe sax da ngay rëccu ne su ma yëgoon gën a joxe kon joxe nit ki da cee war a sellal te li koy dimbale mu sellal ko mooy mu jéem koo nëbb ba kenn du ko yëg am na boroom xam-xam bu naan Abdullah ibnul Mubaarak ku amoon alal la ku yàlla mayoon la ci jikko yépp nag jikko boo jël rek mën nga cee wax ci moom dañ koo xamee woon ci wàllu joxe ñi ngi nekk ne am na dëkk bu mu daan dem daan fa wàcc saa bu fa wàccee am na as ngóor soo xam ne danaa ñëw di ko seet si foofu bu ñëwee day jàng ci moom boroom xam-xam la woon Abdullah Mubarak kooku danaa ñëw di jàng ci moom nee na benn bis Abdallah ñëw ci dëkk boobu fekku fa waaj fekku fa ngóor soosu xaar na ko ba sonn gisu ko nee na ba mu ñëw mu laajte ko daan ne am na waaju ma daan gis fii am na waaju ma daan seet si fii gisuma ko nee na ñu ne ko dañ koo jàpp dañ koo tëj kaso ndax dafa am bor dafa am comme ameel bor ñu jàpp ko tëj ko loolu moo tax gisoo nee na mu laajte ba fexe xam ki mu yoreel bor waa ji nga xam ne moom la yoreel mu jël li nga xam ne mooy bor bi fay ko dal di fay waa ji ne ko nag waatal dama lay waatloo fii léegi bu ko wax kenn bu ko doomu aadama yëg sama diggante yow la doomu aadama bul yëg ne man maa fay bor fekk maa ngi dund bu ko kenn yëg nee na ci ginnaaw loolu ñu génnee waa ji ndax bor bi moo ko téye woon ci kaso ba ñu génne ko
bi mu dajeek Abdullahi Mubarak ne ko yow foo nekkoon maa ngi la doon seet gisuma la mu ne ko man de dama amoon bor ñu tëj ma mu ne ko noo génnee te moo la génnee mu ne ko benn waay moo ñëw fayal ma sama bor mu ne ko kon santal yàlla wax ko ne ko loolu man la kooku man la wala man maa koo fay de dafa mel ni du moom ne ko kon daa am ku ñëw fayal la sa bor ne ko waaw mu ne ko kon santal yàlla alhamdulillah waa ji xamut ne Abdallah moo fay bor bi lu dul ginnaaw bi Abdallah faatoo bi mu génnee àdduna lañ ko doog a nettali ne ko lii ak lii diw la woon yu bari la ci daan def kon ñooñu ñoo xamoon ñu daan jëflanteeg seen borom subhanahu wa taala joxe it booy joxe suñ borom dafa digle nit ki buy joxe di joxe lu baax di joxe li mu bëgg bokk na ci joxe yi gën a baax di joxe li nga xam ne bëgg nga ko nekk na ci sa biir xol doo sol yére ba muy waaj a yàq nga ne naa ko maye daanaka maye boobu du ci bari sa tuyaaba du ci bari ndax soxlaatoo lekk ba desal ba nga xam ne suut nga kël nga ne aywa nañ jox taaliba bi li ci des nañ saraxe li ci des maanaam nga xam ne yow li ngay jox yow soxla woo suñu borom nee na déedéet lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun doo leen am ak mbaax du nekk ci yéen li fekk joxe woo leen li nga xam ne da ngeen koo bëgg dafa nekk ci seen xol ngeen bëgg ko ngeen génne ko joxe ko am mbubb mu rafet nga xam ne bëgg nga ko bokk na ci mbubb yi nga gën a bëgg nga génne ko joxe suñu borom nee na boobu loolu mooy ak mbaax dëggantaan suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum dee leen joxe ci li gën a teey li ngeen fàggu li gën a teey ci li ngeen di fàggu na ngeen ci joxe wa mimma axrajna lakum min al ard wala tayammamu al xabiisa minhu tunfiqun bu leen dem di dàkk la ca gën a bon la ca gën a yées ngeen di ko joxe ndax dafa amoon ñoo xam ne buñ daan saraxe dañuy xool seen tollu tàndarma yi ca gën a ñàkk solo ñu jël ko di ko joxe suñu borom ne leen déedéet wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxidihi di joxe loo xam ne yow buñ la ko doon jox doo ko jël wa lastum bi aaxidihi illa an tughmidu fii buñ la ko doon jox boo koy jëlit jël bu doo ko jël ci sa sago wala boog du la neex du bëggoo ñu jox la ko waaw jël ñàkk pexe doo nga koy jël kon bul joxe loolu joxe li nga xam ne bokk na ci li baax ci sa alal loolu benn saxaabi daf cee joxe misaal bi aaya bi wàccee lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun doo leen amul mbaax lu dul ne da ngeen joxe loo xam ne bëgg ngeen ko ku naan Abu Talha nekk bokkoon ci waa ansaari dëkkoon Madina mooy ñi nga xam ne ñoo dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madina al ansaar bokkoon na ci ñi ëppoon alal ci Madina ëppoon fi ay tool yu bari la am waaye dafa am tool boo xam ne moo ko gënaloon ci toolam tool boobu moom la gën a fonk moom la gën a bëgg mu tool bu tudd biiru xaa muy tool bu baax boo xam ne day meññ am ay garabi tàndarma yu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dalaan dugg ci tool ba foofu yenn saa yi di naan ci ndox ma fa nekk teen ba fa nekk am na teen boo xam ne ndox mu neex la am ci biir tool bi yonent bi daana fa dugg di naan bi aaya bi wàccee Abu Talha dafa jóg ne ko yow yonent bi suñu borom nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun yàlla nee na du ñu amul mbaax lu dul ne dañuy dépensé ci lu ñu bëgg ne ko maa ngi giññe sama tool bi mooy li ma gën a bëgg sama alal yépp tool bi moo ma ci dàqal moo ma ci gën a def naa ko sarax ngir yàlla joxe naa ko ngir yàlla arju birraha wa zuxraha inda allah maa ngi ñaan yàlla dencal ma ko ëllëg yawmal qiyaama fay ma ko ëllëg yawmal qiyaama kon jëlal tool bi yow yonent bi nga def ko nga jox ko wala nga jox ko ñi ko yelloo
foo gis ne wala ñoo gis ne jàpp nga ne ñoo ko gën a yelloo nga jox leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko est-ce que baxin zalika maalu raabih ne ko loolu day alal ju am bénéfice la yow day am nga bénéfice zalika maalu raabih wax ko ñaari yoon ne ko sa alal ji day am na bénéfice maanaam yàlla dina la ko fay ëllëg di ci am bénéfice ne ko dégg naa li nga wax waaye li ci sama xalaat mooy nga jox ko sa mbokk yi sa jege ñaale yi ñi la jege nekk say mbokk nga jagleel leen ko nee na mu daan ko waaw noonu lay def Abu Talha daal koy séddale ko ay doomi baayam ay doomi baay te xam ay doomi magam ay doomi rakkam ay doomi baayam séddale leen ko may leen ko loolu it dañ ciy dégg ne kon joxe li ci jiitu mooy nga tàmmale fi nga war a joxe wabda bi man ta'ul loolu yonent bi saa sallam wax na nga tàmmale ci ñi nga xam ne yaa leen war a yor say doom say soxna doo génn ci àll bi di joxe fekk li ngay joxe seen waa kër soxla nañ ko ngay génn ci àll bi di joxe loolu mooy sàmm àll nga xam ne nit ñi lay tagg ci bitti waaye sa waa kër moom gisul dara ci li ngay joxe boo génnee ñu ne aka tabe buñ laajee sa waa kër ñu ne loolu xamuñu gisul ñun de xamuñ tabe gi dañ koy dégg rek de loolu lu baax déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wabda bi man ta'ul na nga tàmmale ci ñi nga xam ne yaa leen yor ñi nga xam ne yaa leen yor yasalunaka maada yunfiqun qul ma anfaqtum min xayrin falil walidayn fa la tàmmale wal aqrabin nee na dañ lay laaj lan la ñuy joxe ak fan lañ koy joxe mu daan ne wax leen ne leen loo leen di joxe ci lu baax way juri ñoo ci jiitu ñaari way juri ñoo ci jiitu nga fexe gërëm loo leen di leen jox ci li nga xam ne moom la yàlla jox ak lu mu néew nga di leen ci jox waaye tamit jege ñaale yi say nijaay say bàjjan say doomi nijaay ak ñi nga xam ne ñoo la jege ci ak mbokk ñuy gis sa alal foofu la ñuy tàmbale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi kooku bëggee saraxe alal ji def na ko jox ko say mbokk xoolal ci say mbokk ñi ko gën a soxla nga jox ko bul génn foofu kon foofu lañ war a tàmbale waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen a war a jox te suñu boroom subhanahu wa ta'ala tudd ko mooy lil fuqara ñi ñàkk ñi waaye ñi ñàkk ñan lil fuqara alladina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yaxsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf nee na am na ñu ñàkk ñoo xam ne dañ leen a téye ci benn bërëb mënuñoo liggéey wala mënuñoo dem daani seen doole ndax am na fu leen lislaam téye am na fu ñu féete lislaam moo xam dañuy jàngale nekk ay sëriñ daara nekk ci daara yi di jàngale nga xam ne bu nit ñi dem di liggéeyi ñoom ñi ngi jàngal doomu jullit ñi nee na ñooñu da leen war a bàyyi xel ci joxe booy joxe nga bàyyi xel ñooñu nee na ñu ci bàyyi ci ñoom mënuñoo tukki mënuñoo dem di commerce gi ndax suñ ko bàyyee dem defi ko lu bari dana am gàllankoor lu bari dana gàllankooru ci seen liggéey ci seen jàngale te bu boobaa doomu jullit ñi dootuñ jàngati te nee na ku xamut bu leen gisee ak seenub sak day defe ni ñi am nañ alal mën nga ko gis du laaj mukk du tàllal loxo mukk bu ko defee nga ne kii kay ku am la ndax bi may séddale nangam ñëwut bi ñu waxee ne ñi ngi séddale nangam ñëwut yónneewut kon am na déedéet te am ñoo xam ne mënuñu lool mënuñu tàllal seen loxo ndax tàllal loxo lislaam moo ko njëkk a tere lislaam dafa wax ne li fekk yaa ngi mën a ñàkk tàllal sa loxo bul ko tàllal ndax nee na loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf maanaam loxo bi joxe moo gën loxo bi nangu yow na nga fexe sa loxo nekk loxo bi nekk ci kaw bi féete kaw bi joxe
al yadul ulya xayrun min al yadi sufla nga xam ne ay charte yu metti la teg ci nit ki fu mu war a yegg ngir mën a tàllal loxo muy koo xam ne dem na ba nga xam ne ñaan rek moo fi sës laaj rek moo fi sës dem na ba sës ba bu ko deful mën naa am du am lu mu dundee su boobaa nee na sax nee na buy laaj na laaj lu tolloog la ko doy doom moo tax laaj lislaam da gënalu buggul ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mas nañ ñëw ñu dëgër ne ko dañoo bëgg nga jox ñu ci sarax mu xool leen gis leen ñu nekk ay waxambaane yu dëgër mu ne leen bu leen neexee ma jox leen waaye lii ma leen di jox ku am alal ak ku am kàttan mën a dem liggéey amu ci wàll da ngeen war a dem liggéey am ngeen kàttan te dara jotu leen ndax dañoo war a soññ nit ñi ci liggéey ndax nit ki bu tàmmee laaj rek day jàpp ne laaj lu mu am ci soxla laaj la ko war a defee laaj la ko war a faje même sa wayjur sax sa papa sax loo gën a mën a fexe ñàkk koo laaj moo gën lu dul lu mënta ñàkk te yàlla dana la dimbali ndax boo fasee sa jom ne da ngay liggéey jéem a amal sa bopp te doo laaj doomu aadama yi yàlla dana la jàppale ci loolu mën naa metti ci tàmbalemaat mën naa metti ndax amul dara lu dul metti loo xam ne du metti ci tàmbalemaat waaye boo ci góorgóorloo yàlla jàppale la ci mu ne ñooñu nga xam ne nag ñu ñàkk lañ ca duñu laaj laa yasaluna naasa ilhaafa duñu laaj nit ñi di lëjal nit ñi ci laaj ñooñu dañ leen a war a bàyyi xel boo amee alal nga jëm jox ñooña kon bul ne yow man ku ma laaj rek laay jox nga xam am na ñoo xam ne ñoom danañ joxe waaye ku leen laaj rek la ñuy jox ku ñëw ne sarax ngir yàlla ñu soog laa jox mais duñ dem fekk kenn koo xam ne gis nañ ko ci koñ bi ci dëkk bi xam nañ situation am xam nañ li muy dund xam nañ ne am na njaboot xam nañ ne mag la xam nañ ne mënatul lu bari am wala boog amul kenn ku nekk ci ginnaawam ñu jékki-jékki te ba xaaju guddi dañ koy yët dara dañ koy jox dara dem seen yoon duñ def loolu mais dañuy bàyyi rek ba kooka ba nit ñëw laaj loolu nekkul lu gën dañoo war a di jox nit ñi xam ne nit ki soxla na ko nga jox ko lu jiitu muy laaj ndax laaj dafa metti waaye tamit ñii laaj tamit nga xam ne yayoo nañ ñu jox leen ñooñu nit ki su leen mënee jox mu jox leen te bañ leen cee tegal wax ju ñagas même bu fekkente ne sax nit kiy laaj mënu koo jox suñu borom nee na bu ko ci tegal wax ju ñagas wa amma saa'ila fala tanhar yàlla nee na laajkat bi bul ko gëdd bul jàpp ne yow yaa am alal moom moo ñëw di laaj rek war nga kaa wax lu la neex jox ko pay naan ko yéen laaj rek ngeen di def wala dem leen liggéey te nangam wax ci teg ci ay wax déedéet benn nga jox ko wala nga wax ju rafet soo mënul joxe nga wax ju rafet maa ngi jégalu lii kat aw ma nangam tey wala damaa yorut nangam wax ju rafet wa amma saa'ila fala tanhar laajkat bi bul ko gëdd bul ko jànni loolu tamit lu jar a bàyyi xel joxe buñ ko waxee du càggante ne it liñ ci jublu mooy ku am alal bu bari ñu ne kooku rek mooy joxe déedéet suñ borom bi muy lim ñi ragal yàlla daf ci boole waale ñi nga xam ne dañuy joxe ci bu neexee ak bu naqaree buñ amee lu bari ak buñ amee tuut alladina yunfiquuna fi sarraa wa darraa suñ borom nee na ñi nga xam ne dañuy joxe fi sarraa waxtu neex-neex waxtu yaatu waxtu yomb-yomb nga xam ne am na day joxe waaye wa darraa waxtu tar-tar waxtu ñàkk tamit day jël ci alalam di joxe te foofu sax la ñuy xamee ci joxe dëgg mooy su fekkente ne nit ki toll na foo xam ne xaj na li muy joxe soxla na ko lool li muy joxe soxla na ko yittewoo na ko waaye mu dindi ci dara daal ciy joxe nee na ñooñu ci ñi ragal yàlla lañ bokk suñu borom nee na li yunfiq du saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah ñi am alal ñi am lu yaatu nañu joxe ci li ñu am waaye koo xam ne li mu am yaatuwut wërsëgam yaatuwut lool nee na joxe ci li ko yàlla jox li ko yàlla jox nu mu toll
na ci joxe ndax yàlla moom du xeeb yàlla moom xol lay fay xol nit ñi ñooy xool li nga xam ne mooy feeñ lu bari ak lu bari waaye yàlla moom day xool la nekk ca xol ba sellal gi nekk ci xol bi ak bëgg gi nekk ci biir xol bi ak yéene gi nekk ci biir xol bi moom la yàlla di la fay waaye du xool ne yow benn doom tàndal nga joxe kon tuuti laa lay jox kii moo joxe ay kees kooku lu bari laa koy fay déedéet yenn saa yi ki joxe tuuti sax mën naa gënal yàlla ki nga xam ne moo joxe lu bari ki joxe tuuti as tuutam mën naa gënal yàlla ki joxe lu bari ki nga xam ne ñaari dërëm dong la yor jël benn dërëm joxe ko kooku joxe ne xaaju alalam kooku bokk ak ki nga xam ne 1 million la yor ba pare joxe 1000 francs 1000 francs bi moo ëpp dërëm bi mais dërëm bi moo gënal yàlla ndax ke li nekk digg alalam la joxe dafa xaaj alalam joxe xaaj bi ñaari dërëm dong la am mu jël xaaj bi joxe ko ke am lu bari daal ci teq tuuti daal ci joxe dërëmu kële moo gënal yàlla ndax ke joxe na joxe yéene bu amoon lu bari kon dana joxe lu bari te joxe nit ki da ciy tàggatu nag da ci tàggatu bu nekkee gone lay tàggatu moo tax sax dañoo war di tàggat ndaw ñi gën a ndaw da leen war a tàggat ci joxe nit dana ñëw di yalwaan nga jox xale bi ne ko demal jox yaa ngi tàmmal xale bi joxe nga ne ko jëlal dem jox ko nga xam ne moom day am xalaatu ne day bu nit ñëwee di laaj moom day dem jël ko day dem jël daal di joxe même boo fa nekkul sax da koy defal boppam léegi kooku yaa ngi tàmbali dugal boppam ci ne dafa war di joxe buñ ko joxee dara loo xam ne yëfi boppam la mburu la wala miskit wala dara nga ne ko mayeel mu daal di maye même bu dee tuuti la kooku yaa ngi koy tàmmal joxe mais su fekkente ne yooyu doo ko ci yar xale bi mu tàmm nay ndax doomu aadama ci boppam moo bëggee moom la yàlla bindee mu bëgg alalam du ci bëgg a joxe su màggee ci loolu ngir mu mën a joxe day jafe lu mu mën a yor du ci maye du ci joxe waxuma laa nag muy joxe alal ju bari moo tax yar njaboot gi ci ñuy joxe ak lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ragal leen wattaniku leen safara nee na safara wattaniku leen ko moytu leen ko doonte xaritu tàndarma ngeen koy moytanikoo ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra nee na nit yor tàndarma xaj ko daal di xaaj tàndarma bi jël benn xaaj bi joxe ko benn xarit bi nga xam ne mooy xaritu tàndarma bi nga jox ko nit nee na loolu mën na laa musal safara mën na laa muccal ci safara ëllëg kon lu ëpp loolu kon taxul ñuy wax ndox mi ngay jox nit ak kaasu ndox mi ngay jox nit ki ñëw ne damaa bëgg a naan nga jox ko kaasu ndox loolu mën na laa dugal àjjana suñ borom mën na la cee jaare far sa bàkkaar yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nettali ne benn waaye ngi doon dox ci àll gis ab xaj boo xam ne dafa mar moom mu naan ba pare gis xaj bi di àppaat di def noo xam ne day wane ne xaj bi dafa mar mu daal ne kii li ma daloon moo ko dal daal di wàcc ci teen bi daal di tànq ci dàll yi mu soloon dàll bot yi mu soloon ci la tànk ndox daal koy jox mu naan nee na suñu borom jéggal ko ci loolu ay bàkkaaram yépp far jéggal ko ci dugal ko ci àjjana ci loolu kooku joxul ndox nit xaj la ko jox mala teewul yàlla baal ko ci ay bàkkaaram dugal ko ci àjjana kon bul xeeb dara ci lu baax laa taxqiranna min al ma'ruf shay'an Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul xeeb ci lu baax dara lu mën ci doon bu ko xeeb lu mën ci doon bul ko xeeb yow del def lu baax rek bokk na ci njariñu joxe ci ay ngëneel yoo xam ne joxe am na ko dañ ci tudd yenn mooy kiy joxe suñ borom subhanahu wa taala li muy joxe suñ borom da koy ful da koy yokk suñ borom mi ngi wax ne
masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanaabil nee na ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla nee na dafa mel ni ki dem ci tool ba daal fay ji fa benn pepp la ji nee na pepp boobu saxal juróom-ñaari gub am juróom-ñaari gub nee na gub bu nekk am téeméeri pepp ci biir te yow benn pepp nga joxe woon bu tool bi ñëwee bari lool nee na saraxe noonu la mel benn doomu tànnalam ngay joxe wala benn dërëm ngay joxe suñ boroom subhanahu wa taala fulal la ko mu nekk lu bari lool wallahu yudaa'if liman yasha bokk na ci njariñu joxe suñ boroom nee na loo joxe ma wutal la lu ko gën ma jox la lu ko gën wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu nee na loo joxe loo dépensé nee na maa lay jox leneen lu ko gën maa la koy remplacer kon bu càggante ne boo joxee da ngay ñàkk boo joxe dootoo amati déedéet yàlla nee na maa la koy remplacer loolu kon da nga war a gëm kon soo bëggee am da ngay joxe bokk na ci yoon yi nga xam ne moom ngay jaar ngir mën a am alal mooy ngay joxe suñ boroom di la jox ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñaari malaaka yoo xam ne kenn ki li muy wax mooy allahumma aati munfiqan xalafa yàlla ngay jox kii joxe yàlla nga ko jox lu wuutu alalam yàlla nga ko jox loo xam ne day wuutu alalam kii joxe beneen malaaka bi lu muy ñaan allahumma aati mumsikan talafa yàlla ki nga xam ne day téye alalam dafa nay du joxe yàlla nga yàq alalam yàlla nga yàq alal ji yàq alal ji nag mën naa yàq ci ay anam yu bari yàlla mën na cee rocci barke wala boog alal ji doo ko jariñoo wala ñu jël ko wala leneen ak leneen waaye ñaari malaaka yooyu moom dañuy ñaan saa boo joxee rek na nga yëg ni am na malaaka mu la ñaanal yàlla ñaanu malaaka suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy nangu bokk na ci njariñu joxe mooy day far ay bàkkaar day far sa bàkkaar wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum yonente bi wax ne as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar nee na sarax day fay bàkkaar comme ni ndox di fayee sawar def nga ay bàkkaar yu bari te xamoo ne yàlla jéggal na la ko wala jéggal na ko bokk na ci lii tax yàlla jéggal la say bàkkaar mooy del joxe kon amaana yàlla faral la say bàkkaar yi nga yëg ak yi nga yëgul saraxe day tax nit ki natt wala ay musiba yu waroon dal ci kawam suñ boroom subhanahu wa ta'ala fegal ko musiba yooyu sarax da koy def ay nit di la fexeel say sarax yi ngay saraxe ci yoonu yàlla tax na pexe yooyu yegsiwut ci yow wala ay musiba yu waroon dal ci sa kaw ay sarax yoo xam ne yaa ngi koy saraxe ci yoonu yàlla muccal la ci kon sarax bokk na ci yoo xam ne ci ay njariñ yu bari yu mu am Abdullah Mubarak mi ma doon wax léegi nit mës naa ñëw yore góom boo xam ne taab lu mel ne taab boo xam ne day sotti rek day génnee deret nga xam ne fu ne yóbbu nañ ko fa mu mënta wér biñ ñëwee ci moom Abdullah Mubarak dafa wax waa ji ne ko demal gas teen demal ci dëkk boo xam ne dañu aajowoo ndox nga gasal leen teen ba mu ko defee ba teen ba commencé ballu rek la góomam ba tane ba teen ba commencé ballu ndox ba ndox ba commencé ballu rek moom la góomam commencé wér kon ndekete kon bokk na yenn jàngoro yi suñ boroom subhanahu wa ta'ala mën naa def sa sababu wér ci yenn jàngoro yu metti yi mooy nga sarax ci yoonu yàlla suñ boroom jaare ci sarax boobu nga jox doomu aadama bégal gi nga bégal xolub doomu aadama
suñ boroom wéral ci say jàngoro. kon du jàggante ne boo joxee alal ji rek ñàkk nga ko déedéet, yàlla da lay jox li yeneen kooku joxul fa. kon remplacer googu mu la koy remplacer du jàggante ne boo joxee 1000 francs da ngay amaat 1000 francs ci saas déedéet, waaye mën nga am leneen lu la yàlla jox yoo xam ne yëgoo ko. mën naa gën a yokk barke ci sa dund, mën na laa gën a yokk ak wér ak yeneen yoo xam ne suñ boroom mën na la ko defal ci barket sarax bi nga xam ne moom nga sarax doomu aadama. xañ na ba nga koy saraxe bàyyi woo ko xel, lu tuuti nga joxe. kon saraxe dafa nekk loo xam ne lu bari ay njariñ. suñu boroom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur. ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi Yàlla di taxawal julli waaye nee na it di joxe ci li ma leen wërsëgal ci li feeñ ak ci lu nëbb, nee na ñooñu yarjuuna tijaratan lan tabuur. ñi ngi yaakaar ab commerce boo xam ne du lamb mukk, loola ñu joxe du lamb. suñ boroom dañu leen ko fay li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadl. yàlla daf leen di fay li ñu yelloo ba noppi yokkal leen ci ngëneelam. innahu ghafurun shakur. suñ boroom moom buy fay jaam bi di tibb rek di ko jox, du nekk di ko calculer naan ko lii nga defoon lii laa lay jox déedéet, dafa lay jox lu bari wa yazidahum min fadl. loolu moo tax nit ñu baax ni daan xër ci joxe te ki ci jiitu woon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi nee na kenn mësu koo laaj ba mu wax déedéet, nee na baatu déedéet mësuñ koo dégg ci gémmiñam. ñu ne ko jox ñu nangam wala am nga nangam mu daan ne déedéet maa qaala maa su'ila an shay'in qattu fa qaala laa. mësuñu koo laaj dara ba mu wax déedéet. alal ju bari da koy dikkal yenn saa yi balaa tëdd ci lal da koy séddale ba mu jeex tàkk. am na koo xam ne dafa ñëw mu jox ko gétt xar boo xam ne xar yu bari yoo xam ne xaj na ci ñaari montagne, xar yu bare loo xam ne xalaatul woon ne lii nit dina ko joxe. waa ji dafa jaaxle dem ci aw nitam, dem ci dëkkam ne leen ñëw leen tuub dugg ci lislaam, ndax Muhammad day joxe koo xam ne joxeenu koo xam ne ragalu ñàkk, day joxeenu ku ragalu ñàkk. am ñoo xam ne bi benn xare jeexee bañ am alal bu bari, ay giléem yu bari, ay téeméeri giléem la doon joxe, kii mu jox ko téeméeri giléem, kii mu jox ko téeméeri giléem. téeméeri giléem buñ ko xoolee léegi alal ju bari la, ay millions yu bare mu joxe mu ko daan joxe. kon moom moo joxe exemple, moo njëkk joxe exemple ci joxe, rawatina ci weeru koor nag. Abdullah ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a joxe la, waaye nee na bu koor ñëwee nag day yokk joxeem na. wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadan. kañ la daan gën a joxe mooy bu weeru koor ñëwee. su boobaa moom day mel ne ngelaw ni muy gaawee di jàll, nee na joxeem noonu lay gaawee, day joxe lu bari ci weeru koor. kon nañ bàyyi xel ci weer yu ñu nekk weeru joxe la, weeru jàng alquran weeru julli la, waaye weeru joxe la ci yoonu Yàlla. bokk na ci njariñu joxe, Abu Hurayra mi ngi nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali nee na dafa amoon benn waay boo xam ne dafa nekkoon ci àll, mu dégg ab kàddu ci niir yi ak kàddu bu nekk ci niir yi di wax naan na nga tawal toolu diw, di wax niir bi ne ko demal tawali toolu diw sàngam. nee na niir wi nekk ci kaw asamaan di daldi puus dem ba tiim ab tool daal fay taw. nee na ma topp ko ba fi niir wi wàccee taw wi, ma topp ko ma fekk fa benn waay.
nee na ma fekk fa benn waaye mu nekk ci ay toolam yu yore goppam. nee na ma ne ko yow Abdal yow diw sàngam yow nan mooy sa tur. nee na mu wax ma turam mu ne tur woowu laa déggoon ci niir wi muy wax naan na nga dem toolu diw sàngam nga taw fa. mu ne ko man damaa dégg ak kàddu ci kaw asamaan ci niir wi muy tudd sa tur naan tawal toolu sàngam toolu diw sàngam yow lan ngay def ba mën a am loolu lan mooy sa mbir lan mooy sa secret laa bëgg a xam. mu ne ko loolu de boo ma ko laajee comme laaj nga ma ko dinaa la ko wax. ne ko man ni may def mooy sama tool bi saa bu ma góobee li ci génnee dama koy xaaj ñetti xaaj maanaam tool bi yépp li nga xam ne moom laa ci góobe ba am ko ci meññet wala ci dugub wala ci gerte wala lu mën a doon dama koy xaaj ñetti xaaj. benn xaaj bi dama koy saraxe, benn xaaj bi man ak sama njaboot daa koy dundee, beneen xaaj bi ma delloowaat ko ci tool man noonu laay def loolu rek la. moom saa bu tool bi amee kii rek benn xaaj bi moom dama koy sarax du ma ci laal dara, benn xaaj bi ma ak sama njaboot. mu ne ko kon loolu moo tax nga yooyoo lii. kon ndekete kon di joxe ci yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana defal xéewal yoo xam ne sax doo ko yëg. dana defal ay xéewal fii ci àdduna nga koy gisee njariñu joxe fii ci àdduna nga koy ñëkk a gisee balaa yawmal qiyaama di ñëw. ñu ngi doon wax léegi ci ker gi nga xam ne moom la nit ñi soxla yawmal qiyaama te yëggaluñ ko. yonente bi saasam dafa wax ne kenn ku nekk ci sa keru sarax moom ngay nekk yawmal qiyaama ba keroog ñuy àtte nit ñi. maanaam sa sarax fu mu toll noonu la sa ker di toll. bu dee ku daan saraxe lu bari day am ker wu yaatu. waa ji nettali xadiis bi abul xayr nee nañ moom bis bu set faaw dana saraxe dara. moom loolu la jëloon, moom dafa jël engagement ne moom bis bu set faaw dana joxe dara. nee na donte miskit lay joxe wala gato wala mburu, daggitu mburu wala lu mu mën a doon dara, waaye moom bis bi du jeex ca fekk joxewul dara, loolu mënta nekk. nee na donte soble sax nee na yenn saa yi sax ñu gis ko mu gàddu soble ci loxoom, ñu naan ko lii lan la, mu daal ne tey lii laa fi yor damay xool ku ma ko jox. faaw dana joxe dara. kenn mënta wax ne ci bis bi yow amoo loo joxe. bu la yàlla di wërsëgal ngay lekk ci naan xiifoo kon am na loo mën a joxe ak lu mën a doon am na loo mën a joxe. ndax li ngay lekk rek benn dank boo ko ci génnee da koy joxe sax loolu joxe la. nee na moom noonu la daan def, ndax ba mu déggee xadis boobu ne ëllëg yawmal qiyaama ci sa keru sarax kenn ku nekk ci sa keru sarax fa ngay nekk, moom nee na moom bis bu set faaw dana joxe dara. wa kaana laa yuxti'uhu yawmun illa tasaddaqa fihi bi shay. benn bis du jàll lu dul ne dana joxe dara. bokk na ci joxe li ci sharia indi ci ay tënk mooy ni ñuy joxe, nan la ñuy joxe, ndax am na yenn joxin yoo xam ne mën na laa lor. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu. nee na joxe it dafa am nuñ koy defee. doo joxe joxin woo xam ne yow soo ci noppee yow da ngay mujj di laaj nit ñi, déedéet. nee na ñi nga xam ne bu ñu joxee bokk na ci ibaadu rahmaani, ci jaamu yàlla yu baax yi, ñi nga xam ne bu ñuy joxe du ñu ëppal waaye du ñu mott ba mu yées ba mu tuuti lool, du ñu yàq te alal yépp pour nga joxe ko ba mu suba bu doo mën a joxe dépense, loolu tamit kenn waxu ko. ndax dundal sa njaboot farata la, lu war la ci yow. kon da ngay joxe joxin boo xam ne bu digg doomu wa kaana bayna dalika qawaam. kon dañuy tere yàq, wala tubaddir tabdira. suñu borom nee na bul yàq.
wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla al bast nee na bu jël sa loxo mu nekk ci sa kaw loos ci saw loos maanaam nga ngott ba doo joxe dara waaye nee na bul ko tàllal tamit bépp tàllal bu ëpp ba lu ñëw rek nga joxe ko déedéet nee na da ngay nekk ci digg bi ndax nee na boo tàllalee bu mu ëpp mën ngaa réccu après ca loola day nekk loo xam ne gënu kon joxe day nekk joxe boo xam ne joxe bu diggu doomu lay doon joxe nag nit ñi dañ ko war di def danga koy def ci jamono bi nga xam ne dara jotu la jamono bi nga xam ne amoo benn jafe-jafe amoo dara loo jàmbat ci booba nga war a joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko ban sarax mu ëpp yool nee na mu ne ko nga saraxe te fekk yaa ngi wér ba noppi yaa ngi bëgg li nga yor yaa ngi koy bëgg lool ba noppi ànd ak wér dara jotu la yaa ngi ragal sax ñàkk yaa ngi ragal ñàkk yaa ngi yaakaar am nee na boobu ngay sarax waaye nee na bul bàyyi ba nga xam ne nit ki mi ngi waaj a faatu dem nga ba tëdd ci lalu hôpital ñu xam ne la yaa ngi waaj a faatu nee na nga naan jox leen diw nangam jox leen diw nangam ndax xam nga ne léegi moom da ngay génn ci àdduna mu ne loolu amul njëriñ doo bàyyi ba ñàkk pexe nag wala dem ba feebar dégg ñu ne joxe baax na nga ne kon naa joxe fekk yow ba nga wéree ca dara jotu la nekk ci sa jàmm daawoo joxe mu ne déedéet da ngay joxe ci jamono bi nga xam ne li ngay joxe soxla nga ko ba noppi yaa ngi ci wér gi yaram ngay joxe ci yoon xel suñu borom nee na wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq nee na joxe leen ci li ma leen war a sëgal balaa dee di leen dikkal muy wax naan yow sama borom boo ma yeexee woon tuuti rek ma sarax ñu ne la déedéet liñ la mayoon ci waxtu ci àdduna ci dund bari na te daawoo joxe kon nee na nga joxe balaa loola di dikk na nga joxe bokk na ci yi ñu war a joxe ci mbir yi nga xam ne nit ku nekk war na ko bàyyi xel ci wàllu joxe mooy di joxeel suñu mbokk yi nga xam ne dañoo génn àdduna ñu leen di saraxeel ku nekk am na waajur bu génn àdduna wala maam bu génn àdduna ndax boo génnee àdduna daanaka mën nga wax ne nit ki bu génnee àdduna ay jëfam day taxaw ñun ñu nekk ci àdduna ñoo leen mën a jàppale ci ay ñaan yu leen di ñaanal waaye tamit ci ay sarax yu leen di saraxeel nga togg ñam bu bari daan ne lii maa ngi yéene tuyaaba ji sama maam diw maa ngi koy yéene tuyaaba ji sama baay diw mi nga xam ne génn àdduna maa ngi koy yéene tuyaaba ji daal di saraxe tuyaaba jooju da koy fekk ci bàmmeelam da koy yëg day yëg ne tey am na luñ ko yónnee kon ñuy saraxeel ñi nga xam ne suñuy mbokk yi génn àdduna ñu leen di saraxeel te bokk na sarax yi gën ci sarax yi mooy sarax boo xam ne ndox la jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñeen fi kulli kabidin ratbatin ajr bépp bëli res boo xam ne tooyal nga ko da nga ci am yool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu nit ki jiwee garab nit ñëw lekk ci wala picc wala mala wala lu mën a doon da la ciy bindal yool kon man ngaa ji garab ne garab gi sama maam diw laa ko jiya moo ko moom lépp luy jóge ci garab gi da ciy am tiyaab bu ci nit toogee ci keram daa ciy kerlu ba ngoon mu daal di dem dañ ko ciy bindal tiyaab bu picc ñëwee daa ciy taxaw lekk ci dañ ko ciy bindal tiyaab bu xar ñëwee lekk ci wala nag wala lu mën a doon ñu bindal ko ci tiyaab loolu lu mën a nekk la te lu yomb la yow it mën nga kaa defal sa bopp ji ay garab yoo xam ne pour sa bopp la pour foo boo faatoo garab googu des fi ku ci mën a jariñu
tuyaaba ji dalay fekk ci sa biir bàmmeel. moo tax fii ci àdduna dañu war a liggéeyal loo xam ne dañu war a liggéeyal suñu bopp loo xam ne bu ñu faatoo daf ñu fay fekk ndax nit ñi léegi ñu bari ñaanalatuñ kenn dañ lay fàtte ñi la gën a jege ñu lay fàtte rawatina nag bu at yi demee nag mu ngay gën a yàgg ci kaw suuf ñu fàtte la suñ toll nii bu ñu waxoon kan mooy ki nga xam ne ñaanal na ñetteelu maamam mi ngi koy ñaanal wala ñeenteelu maamam xamul sax nu tudd ba koy ñaanal bu fekkente ne maamam day ñaanal boo muy tudd baayam lay ñaanal wala maamam fa lay yem kon yow da nga xam ne yow da nga nekk loolu ëllëg maanaam yow di nga yàgg ci suuf yàggin woo xam ne nit ñi mën na laa fàtte bu fekkee yow bàyyi fu woon dara loo xam ne day continuer kon say tuyaaba du ma sa yokk maanaam yow bi nga faatoo rek la say tuyaaba yi jeex te yow ci biir bàmmeel da ngaa soxla ay tuyaaba yu yokk ji ay garab ndax am na garab yoo xam ne day yàgg day diir ay at yu bari du dee dafay nekk képp ku ñëw toog ci ker gi am nga ci tuyaaba picc jaar ko lekk ci am tuyaaba ak yeneen ndox gas teen moom li ñu doon wax léegi saraxe gi jëm ci ndox gas teen nit ñi di ca naan nga ne teen bi maa ngi ko yéene diw bu la neexee mën nga ko yéene ñu bari sax kon du caagante ne benn sarax bu nekk rek benn nit nga ko mën a yéene boo neexee nga ne sarax bi may ci maa ngi ko yéene sama mbokk yi faatu yépp yi génn àdduna yépp suñ borom da lañ koy bindal ñi aju ci yéene rek moo tax nit ki dana def dara am ci yéene nit def lu mel noonu moom du am benn yéene suñ borom fay ki am yéene suñ borom moom la nga yéene la lay fay innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa kenn ku nekk la mu yéene la koy fay kon loolu it lu jar a bàyyi xel moo tax kenn ci saxaaba yi dafa ñëwoon wax yonent bi saa su ne ko sama yaay kat dafa génn àdduna bu bettee te jàppoon naa ne bu waxoon rek dana saraxe bëggoon naa saraxe amoon naa mbébétu saraxe wala dafa amoon mbébétu saraxe ndax ma saraxel ko yonent bi saa su ne ko saraxel boo ko saraxalee yool ba dana ko fekk ëllëg fi ñu mujjee dafa daanele bokk na ci joxe mooy di baale ay bor loolu tamit ci joxe la bokk ci dimbali la bokk nit yoreel la bor nga baal ko ak bor ni mu diisee bor ni mu mettee gor sax yenn saa yi bu masaan yoreel nit bor mën na koy làqatu rawatina su fekkente ni amul lu mu ko fayee man ngay gis nit sax du ñëw ci jàkka ji ndax bor la am boo xam ne bañ na kim ko yoreel mu koy gis wala rus na ko di dajeek moom ndax heure bi nga ko waroon fay jot na benn waay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa nekkoon ab commerçant boo xam ne nit ñi dañ ko daan leb nee na képp koo xam ne mënta fay bu ay goneem ñëwee di ko wax ne ko diw kat heure fayam jot na nee na danaan dem leen ngeen xool su fekkente ne mënta fay ngeen bàyyi bu leen ko wax dara boo leen gisee situation rek ngeen xam ne kii mënta fay bàyyi leen ko amaana yàlla jéggal ñun tamit nee na yàlla jéggal ko ci loolu ay bàkkaaram ni mu daan jéggalee nit ñi ku mënta fay mu ne ko jéggal naa la wala mu ne la bàyyil ba mën a fay nga xam ne du metti mbiri du jafee mbiri topp nit ki ne ko danga ma fay baa ma tëjul déedéet waaye ku mënta fay danaan ko bàyyil ba man nee na moom loolu la daan def nit ñi ab commerçant bu mag la woon waaye noonu la daan def doomu aadama yi danaan baale daawul topp kenn ci ay bor di ko tiiñal waaye ku mënta fay danaan xaar leen ba mën a fay nee na yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ba mu dajeeg yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ci lépp ndax bor yooyu mu naan jéggal nit ñi suñu borom ne ko ma ne jéggal naa ko looy def ci nit ñi yàlla daf la koy fay looy def ci nit ñi suñu borom subhanahu wa taala daf la koy fay kon mbokk yi ñu gën a xiraat ci buntu boobu buntu bu joxe ñu ci tàggat suñu bopp di ci tàggat suñu bakkan ndax nekkul lu yomb lu metti la wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun
koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala fegal na ko nayu bakkanam ba mucc ci ba du topp bakkanam ci bëggeem nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ñu texe yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy joxe ci yoon yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala nangul suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy taxaw ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko